la vérité seen bi mu nekkulee ci nguur ngeen ko mënululee dara asuma ak instant bi naafiq yi toog leen naafiq yi mbubboo mag ñi toog leen bu ngeen amul fitu wax ak ñi saaga yàlla amoo leen fitu ñu nekk si biir tarixe yi naan diw yàlla la naan diw moo nekk yàlla après mu dem it ay jinne ñu deewal ko mu ñëw nekkaat si demaat nekkaat yàlla ngeen xam ne day fen ñeme woo leen ko wax ngeen xam ne waxul dëgg ñeme woo leen ko wax Macky Sall ñu saaga yonant bi barki Dembo Ndiaye mu xëy fii dem na je suis Sarli ngeen yeeg seen diine yi yéen ay kilifa diine yi yéen a ŋànk diine ji fii yéen a fiy défendre Seydina Mohamed ñemewu leen pipe moo wax ko tey ngeen ne da ngeen di obligé Diomaye ak Sonko yéen c'est des soi-disant chefs religieux ne c'est parce que seen sant moo leen ko teg ngeen ne yéen ay nitu diine ngeen bëgg a fontoo nit ñi neen da ngeen di obligé pression parce que nañ dàq Cheikh Omar Diagne parce que dafa ne suñu mbindu mag ñi war nañ ko mën a améliorer waaw amélioration mooy yeesal amélioration mooy ñoŋal lu bon kenn du ko améliorer lu baax la ñuy améliorer dafa tagg mag ñi gërëm leen xam ne liggéey nañu lu baax waaye li ñu liggéey ku xool ni jamono ji doxee heure bii xam ne tënkuwuñ ci wala jekkuwuñ ko ni ñu ko war a jekkoo kon nañ ko améliorer ndax la mag ñi daan xeex ba mu jaral leen ñu leen di lor di leen exiler di leen toroxal tey jii seen i njaboot ñoo nekk di ko def kon seen mbind jot nañu génnewaat mbindu mag ñi teg ko ci table bi améliorer ko ngir nit ñi déggin bi ñu ci war a am ñu am ko ci ngir Sénégal mën a baax ndax mag ñi diine ji lañ doon xeexal l'islam lañ doon xeexal ngir Sénégal baax lii la Cheikh Omar Diagne wax te lii mu wax mooy dëgg tu gis dérive yi nekk ci mag ñi liñ doon woote ñi nekk ci biir yoon yooyu ñooy wax lu yàlla bëggul di bokkaale yàlla di saaga yàlla di wax lu leen yàlla lu leen neex ñu koy wax ñeme woo leen koo teggi kon mbindu mag ñi jar na ñu génnaat ko teg ko ci table bi xam mag ñi lan moo taxoon ñu bind lan lañ bind li ñu bind est-ce que jotul ñu améliorer ko parce que lépp luñ doon xeex ci mbon luñ doon xeex ci bokkaale luñ doon xeex ci lu ñaaw tey ji ay njabootam ak ñi nga xam ñoo ngi mbubboo yoonam seen yoon yi ñoo ngi koy def li Cheikh Omar Diagne wax mooy dëgg su ngeen amul fitu joxoñ baaraam ñu weddi yàlla amoo leen fitu joxoñ baaraam ñuy bokkaale yàlla ñun bu ngeen amul kersa di défendre ñuy bokkaale yàlla du ñu am kersa défendre Cheikh Omar Diagne may ay naafiq naan waaw Cheikh Omar Diagne yéen nag da ngeen war a génn wax ko dëgg wax ko li bu ngeen waxee ñi bokkee yàlla dëgg rek ñun ñu wax Cheikh Omar Diagne dëgg su ngeen amee fitu jàkkaarloog ñi fi taxaw naan damay bëreeg yàlla ñi fi taxaw naan yàlla diw la dafa demoon dee dem indi keneen mu deewal koog nangam ngeen xam seen i tur di leen sukkal di leen raamal su ngeen amul fitu wax ñooñu dëgg recadré ñooñu ñun duñu wax Cheikh Omar Diagne dara ci ay waxu 2019 man waxu amélioré bi laay wax ay waxu ay jumaa yi am na lii ak lii loolu du ma ci wax parce que man kenn du ma manipuler 2019 ba mu ko dee wax ak at yi ci mujj la ngeen ko ci waroon wax ngeen ko saaga ngeen ko ci la ngeen ko waroon saaga weddi ngeen ko bu ngeen ko indiwee tey man ma ñàkk fay daba dee naan damay wax ci ay jumaa yi faramason du ma ci wax meex ñu may bëgg a pièce naan ma waa Kona ñun waxuñu waxu lii mer lool li leen butaagas seen xol bi mooy alalu réew mi ngeen doon pasaree ci turu sëriñ yi di ko pasaree ci turu màggale ki gàmm loolu la Cheikh Omar Diagne tëj robinet boobu lañ tëj moo tax ngeen di say du ngeen dara politiciens yi mbubboo diine ji mbubboom sëriñ yi bëgg a am politique àndoon ak Macky Sall di xeex askan wi ñuy rey askan wi ngeen tëj seen làmmiñ na ngeen tëjee woon seen làmmiñ di ngeen ko tëjee seen làmmiñ projet ñuy tànn ñuy wax nag di buruxlu naan ay projet bi xawma ay sëñ yéen a xam fii ba mu méttee gisuñu woon kenn projet bi lañ gis ak Ousmane Sonko askan wi gisuñu woon kenn fii ñi fi mbubboo mag ñi yëpp kenn gisu leen woon dañoo lemoon ba mu ron toog ci tey kenn duñu rey dañoo jël suñu indépendance dimbali leen ñu bi Cheikh Omar Diagne di xeex bañ koy toroxal di ko tëj ci kaso bi seen mag ñooñu ak ñi fi doon mag ñooñu ngeen yaakaar dañoo lem ba mu ron tey duñ leen ko jëndee mukk may leen ñu jàmm vive Cheikh Omar Diagne vive la vérité